asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Pape Ablaye maa ngi lay siyaar bu baax di siyaar suñu xaadim di siyaar it ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo ñuy seetaan di ci jiital sama wayjuru góor Serigne Babacar Seck ñaan suñu borom mu may ko fan wu gudd ak sama wayjuru jigéen soxna Khady Diagne ñaan suñu borom it mu may ko fan wu gudd ak sama famille yëpp di nuyu it sama yaay ju baax muy soxna Sali Diagne mi nga xamante ni bi yàlla dogalee may jàng si fii ci Ndakaaru ci moom laa nekkoon ci jàppale geeg yëpp ñu ngi ko ci siyaar bu baax di siyaare suñu mbokk taalibe yëpp yi nga xamante si ñoom ñoo ñuy seetaan waa Fatick yi maam Thierno Ibrahim ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp ci àjjuma ji di siyaar aussi soxna Ndioufa di siyaar soxna Ndeye Lam ak ñëpp rek ñu ngi leen di siyaar jërëjëf suñu xaadim ci question bu am solo bi ndax comme ni nga ko waxee rek maanaam am mandarga leader am na njariñ maanaam nekk kilifa xam ki nga wax a doon am say mandarga yëpp nekk ci yow am xam-xam bi am na njariñ xam li nga war a def am na njëriñ waaye li ëpp solo loolu mooy la nga war a def ak li nga xam lépp nga jëfe ko donc loolu moo ëpp solo kon ci loolu ci la ñuy dugg maanaam nit ki suñ la wóoloo ba jiital la lan mooy rôle yi nga xamante ni moom nga war a def te loolu maa ngi sàkku ci ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy déglu ñu taxaw bu baax jël taxaw seetlu ndax suñu borom subhanahu wa taala bu jëlee doomu aadama mu am lu mu ko teg ci loxoom muy jox ko benn responsabilité am na lu muy xaar ci moom loolu muy xaar ci moom nag bu fekkee moom xamu ko du ko mën a dox ndax li anglais naan if you don't know what are you looking for you don't find it bu fekkee xamoo fi nga jëm xamoo yaay kan xamoo noo koy doxale pour nga yegg fa dina doon lu jafe-jafe lii nag benn gëstu la woon boo xamante ni ay borom xam-xam ñu tuddee Causer and Ponti ñoom ñoo ko defoon États-Unis gëstu bi jëlee leen ñaar fukki at ak juróom ñu doon laajte maanaam njiit nan mooy ay rôle yi nga xam ni moom la war a def maanaam yan melokaan buñ ko tànnee ba pare lan la ñuy xaar ci moom ñu joxoon ay jikko yu bari jikko yi ëppoon na lu ëpp 70 compétences waaye bi ñu waxtaanee ci seen biir ci continent yëpp 1,500,000 personnes yooyu dañoo dajaloo ni kat critère bi génn première mooy lu ñu tuddee al misdaqiya maanaam mooy crédibilité mooy nit ki lépp lu mu la wax day dëppoo ak ay jëfam lépp it loo ko dénk boo dikkee fekkaat ko fa donc après bi ñu paree ci gëstu boobu en 87 dañoo bind beneen livre tuddee ko the credibility mooy al misdaqiya parce que bi ñu paree gëstu bu njëkk bi dañoo bind benn livre mooy the leadership challenge gannaaw boobu ñu defaat beneen gëstu génneewaat ci téere boobu muy al misdaqiya même gëstu bi defaat nañ ko 2010 mais 2010 ba tey critère boobu moo génnaat première ñëw ak 89%. bi ñu paree ñaareelu jikko bi nga xamante ni moom moo génn mooy dañ ne kat njiit il faut mu am li ñu tuddee al wijha mooy orientation xam fan la jëm ndax tey objectif ndax tey boo ñëwee ci garage ne damaa bëgg a tukki lu lay wax foo jëm donc jubluwaay boobu faaw mu leer ci njiit ki donc jubluwaay boobu 87 moom moo génnoon 62%, 2010 mu génn 71%. kon ñaari jikko yi mooy ñaari jikko yi nga xam ni wala ñaari rôle yi nga xamante ni mooy ñaari rôle yi ëpp solo te ñaari yooyu Serigne Touba ak ñi nga xamante ni tey ñoom la àndal bu ci nekk dafa nekkoon ci ñoom dinaa la jox bu njëkk bi mooy lu ñu tuddee al misdaqiya maanaam nit ku crédible nga xam ne lépp lu mu la wax da koy def lépp loo ko dénk boo di koy fekkaat ko fa bu ñu demee ci maam Thierno Ibrahim radiallahu taala anhu bi sëñ bi di dem ci géej gi ba dénk ko sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha ba mu toxu ci barab boobu sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dañoo tawat gu méttee bin tawatee maam Thierno Ibrahim bis booba tuur nay xéewal rangoo ñi génn mu ni maa ngi ñaan bu fekkee lii ma Serigne Touba dénk njabootam gi dara nar leen a doj man naa faatu maag sama njaboot waaye ñii bu leen dara jot kon kooku mooy xam responsabilité liñ la dénk mooy lan waaye nag lu la dénk rek comme ni ko gars yi waxee moom buñ la falee rek nga jéem a profité loolu yaakaar naa képp ku taalibe Serigne Touba war nga koo maytu kon loolu mooy critère bi ëpp solo mooy nit ki lépp lu mu la dénk bu ndikkee dañ ko fay fekkaat te jay gis nañ Afrique jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci loolu ci maam démb rek maa ngi dégg waa OFNAC ak Assemblée nationale ñuy voté waat beneen loi ndax xëy na mbiri ni muy demee ci dénk yi nga xamante ni moom la ñuy dénk maanaam suñu ñu ñuy jiite ñu koy jaarle foo xam ni waruñu ko faa jaarle te ñu bari ci ñun naan taalibe Serigne Touba la kon loolu war nañ koo moytu ñaareel bi muy dafa nekk kilifa goo xam ni lépp lu mu la wax dëgg la Serigne Touba bi mu demee ci géej gi ba tubaab yi def ay seen i mën-mën ndax fu ne jaar la nañ ko fa ngir bëgg a tas li nga xamante ni mooy système bi mu fi bàyyi woon liñ def mooy dañoo jël yenn ci bagaasam yi bind benn lettre yóbbu ko Touba daal ni sëñ bi wàcc na ni sëñ bi noppalu na bi mu defee loolu kilifa yëpp dañoo jaxasoo woon kilifa yëpp jaxasoo ñu ci bàyyi ci ñoom tuuri ay xéewal waaye soxna Faati Mbàkke radiallahu taala anha muy way juru maam Thierno Ibrahim dañu ko maam Thierno ndax gëm nga ñii li ñu wax ndax man kat Serigne Touba moo ni ma woon
bu may génn àdduna moo may waajal te man maa ngi ci kaw suuf kon Sëriñ Tuubaa mi ngi ci kaw suuf lan moo ko permettre mu mën a am gëm-gëm googu ci Sëriñ Tuubaa permettre ko mu mën a delloo si waat kër gi ndax xam na ni Sëriñ Tuubaa lu mu wax def ko kon njiit lépp lu mu wax da koy def waaye lépp loo ko dénk boo dikkee fekkaat ko kon critère boobu moo doon critère bi nga xam ni moom moo jiitu woon Sëriñ Xaadim mooy crédibilité waaw mën nañ ko dëppale ba tey ak al amaanatu al amaana mooy nit ku wóor koo xam ni lépp loo ko dénk boo dikkee fekkaat ko fa lépp loo xam ni tey moom la wax moom lay jëfee amul waxu campagne amul waxu xëy na fexe ba këpp ki nit ñi non mais lépp lu mu la wax da koy def te alxuraan dani li ma taquluuna maa laa tafaluuna kabura maqtan inda allah an taquluuna maa laa tafaluun mooy jullit lépp mën na koo def yonte saa sam nee na jullit mën naa njaaloo mën naa sàcc ñu ne ko ndax jullit dina fen mu ne jullit du fen kon njiit dëgg bu fekkee da ngaa nekk modèle say kaddu say jëf daa war a dëppoo te Sëriñ Tuubaa noonu la meloon maa laysa fi quluubihim kon Sëriñ Tuubaa loolu moo doon jikko bi nga xam ni moom la meloon mais aussi noonu la nammat ci taalibe yi te yaakaar naa li ma jox sànq ci maam Cerno Ibrahim doy na sëkk ci misaal ndax waxtu yi dafa xat bu fekkee ñaareel bi mooy orientation mooy njiit li faaw mu xam fi mu jëm mooy objectif bi mën a waaxu moom xam fi nga jëm ko gën moo tax li ci am solo mooy Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee woote li mu njëkk a def mooy yonte saa si mi ngi ko feeñoo ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim fi dasi faqat xam naa loolu bëgg naa sax Sëriñ Xaadim ñu yaatal ko lool ndax ku mel ni yonte saa sallam bu fekkee toog na rek jàkkaarloog Sëriñ Tuubaa wax ko baat yooyu kase war nañoo seetantal baat yooyu lan ak lan la ëmb dafa jàkkaarloog moom face to face ni ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi shafaani rabbi la wax dañoo tuñante ñoom ñaar mu wax loolu mu koy wax kon xëy na message la boo xam ni war nañ ko décortiquer lan moo tax mu tànn baat yooyu baat bu ci nekk lan lay tekki ak buñ ko bëggee jëmmal lu ñuy def ba jëmmal ko xam naa xëy na mën nañ ci am beneen détail waaw mais li am solo mooy gis-gis boobu sëñ bi mu paree dani képp koo xam ni da ngaa bëgg li ñu bëgg toogal képp koo xam ne nag njàng képp moo la fi indi parce que bari xam-xam nag taxul indi ak coppiku ci àdduna ndax ñu yaakaar naa Afrique bari nañ ay boroomi xam-xam bari na ay kilifa yoo xam ne bu la wanee seen CV ak seen i diplôme kenn xamul nun toll mais bu leen jiitalee du tax ñu doxal li ñu war a doxal kon maanaam xam-xam am na solo mais xam-xam bu ànd ak jëf moom moo ëpp solo lépp te loolu la naan do the talk mooy wax ji nga jëfe ko lu am solo la donc sëñ bi li mu njëkk a wax mooy képp koo xam ni li ñu bëgg nga bëgg toogal loolu Sëriñ Xaadim am na lu am solo loo xam ne mën nañ ci bàyyi xel mooy bu fekkee da ngaa am jubluwaay nan ngay fexe ba orienté équipe bi ñu topp la ci nan ngay fexe ba orienté équipe bi ñu topp la ci sa jubluwaay yooyu am na ay façon bi ci njëkk ëpp ci doole gën cee yomb mooy nga xeetal leen wàllu àdduna poste xaalis te loolu moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi way juram génnee àdduna li ñu ko njëkk a wax mooy kaay dem ci Lat Joor ngir mu jox la ay xéewal ngir mu def la nanga mu ni xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tourni kulla maa xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bi wala suraadin gayra al ilmi wa diin kon loolu mooy système orientation bi gën a yomb mooy ñu xirtal la mbiru àdduna Sëriñ Tuubaa ni man kat ku ma gis may dem di tàllal loxo kenal suñ borom bu boobaa maanaam war nga maa xeeb moo tax mu ne in kuntu za xasan aw kuntu za watar daawatu zal ayni xabla rai wa chiini kon loolu mooy première système d'orientation mooy nga xirtal nit ñi ci poste te loolu yàgg nañ koo gis comme suñu demee deuxième tour kay jàppale ma jox la lii ma jox la lii ma jox la lii loolu yàgg nañ ko dégg Sénégal loolu mooy première système bi beneen bi tamit aussi ci système yi comme ni ñu koy defee ci système boobu bu élection jotee nga jël ay nit yab leen ci car jox leen ku nekk 10 000 ku nekk 20 000 loolu mooy système boobu moo gën a yomb mais du wéy ndax buñ gisee keneen ku la jox li leen jox ñu bàyyi la fa xool la neen moo tax Serigne Touba li mu njëkk a def mooy da leen ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa mooy orientation boo xam ne c'est mentalité li ngay wax doon koo gëm bëgg ko bokk ak yow benn gis-gis moo tax ñu mën a ànd ak yow ngir liggéey bi mën a sotti même boo fi nekkul dañuy mën a def li nga doon def ndax xam nañ fi nga jëm xam nañ yaay kan xam nañ lan nga bëgg kon mooy orientation boobu mooy bi gën a baax mais bële moo gën a yomb beneen bi tamit nga xam ne ci orientation yi la bokk mooy li ñu tuddee menace nit ki nga menacé ko kaay topp ma wala ma yóbbu la xupp ko mooy kaay topp ma wala ma yóbbu la ndungu siin comme ni ñu koy gisee par exemple bu benn parti wàccee ñu gis ni am na ci ñoo xam ne defoon nañ ay jafe-jafe ñu jël leen ñu fekk si leen du ñu bokk ak yow gis-gis du ñu bokk ak yow bëgg-bëgg mais dañoo bëgg a aar seen bopp moo tax ñu topp la léegi nag yooyu yëpp am na mais bi ci gën ëpp ci solo mooy nga fexe leen convaincre ci ay gis-gis yu wér ñu xamante ni tey lii mooy sama himma lii mooy sama gis-gis waaye Serigne Touba gannaaw bi mu amee vision boobu am gis-gis boobu li ko wuute lekk yeneen système yi yaakaar naa ku mel ni Martin Luther King mi ngi fi woon est-ce que li mu doon xeex ba tey yaa ngi koy dégg déggatoo ko Gandhi mi ngi fi woon est-ce que ñu ngi koy dégg ba tey déggatoo ko Nelson Mandela yaa ngi koy dégg déggatoo ko lan moo tax ñoom biñ fi nekkatul seen système fay xam nga lu tax parce que dafa am lu ñu manqué loolu ñu manqué moom la Serigne Touba réussir bu njëkk bi ëpp ci doole mooy boo amee gis-gis bu leer am vision
xam fi nga jëm da nga koy bind. dëgg la da nga koy bind. boo ko bindee mooy waral juyoo du am. moo tax Serigne Touba bi mu sancee Touba li mu njëkk a def mooy dafa bind Matlabul Fawzayni bàyyiwul ba taalibe yi ñëw muy doog a bind par exemple da ngay dégg ay yenn parti wala yenn daayira sosu ba pare doo ko xool fu ñu jëm Serigne Touba deful loolu dafa sos Touba bind Matlabul Fawzayni ni fii laa bëgg a dem ba mu jógee rek la xam fi mu jëm ba mu jógee la xam fi mu jëm donc loolu dafay am solo ci njiit mooy nga xam fi nga jëm mu leer ci bopp yi mais nga bind ko xam nga bind boobu lan lay may ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak yow mooy da leen di may wéeruwaay da leen di may delluwaay ma jox la ci misaal bu gàtt nga xam ne loolu àdduna bi yëpp mën nañ koo seede bi Covid 19 ñëwee ñu ne nañ tëj jàkka yi waa Màkka nun def tëj waa Medine nun def tëj yeneen jàkk yi ci àdduna bi nun def bañ jumaal jàkk lañ fi tëjul lu tax man tusbitan fii jamaatan tuxim assalawaatul xamsa daban yaa xakim parce que dañoo am fu ñu dellu mooy vision Serigne Touba da koo bind nga xam ne lépp lu leen jaaxal am nañ fu ñu dellu mooy lan la Serigne Touba wax ci Matlabul Fawzayni ñu dellu fa mën a jëfe situation bi ñu nekk kon donc vision soo ko bindee leeral ko dafay permettre ñi nga xamante ni tey ñoom nga àndal même situation bu mu mën a nekk lu mu jafe-jafe dinañ xam fan la ñuy dellu te Serigne Touba loolu njëkk réussir mooy bind ko mu leer xam naa dañoo xaw a bari moo tax est-ce que foofu dinaa dugg foofu tuuti ci interprétation boobu def léegi parce que foofu dafay am benn ñaari critères yu dégagé leader bi ak manager bi waaw to lead and to manage waaw dafa am bu si nekk dafa am benn sew bu ci nekk dafa mel ni Sëñ Tuubaa dafa lënkalewoon ñaar yooyu yëpp mu nekk force ma tàqale la ñoom ñaar xëy na boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari mais pour ma tàqale ko lu yomb rek leader moom dafay concentré wu ci relation ak gis-gis bu sori maanaam am ay nit ñu mu àndal tabax leen ngir mën a ànd ak ñoom fi vision bu sori leader loolu mooy métier mais manager moom li ko yitteel mooy na résultat yi am mais ci court terme léegi tojee bopp dina xam moom na résultat yi am rek moo tax parents yi manager yi pour ñu am jafe-jafe nit ki moom da ngay baax mën a ànd ak ñoom ñu ànd ak yow bu fekkee da nga amee jafe-jafe ñu bàyyi la fi mais su fekkee leader dëgg la même soo amee ay manquement am ay jafe-jafe da lay tàggat ndax gis-gis bu sori ba boobu moo tax loolu mooy seen différence ñoom ñaar waaye Serigne Touba ba tey kon nee naa la li mu njëkk a def mooy dafa bind li mu bëgg wax ko mu leer nga xam ni saa yuñ soxlaa dara fa la ñuy delluwaat ci Matlabul Fawzayni xam naa moom it bëgg naa ñu defal ko ay émission parce que Matlabul Fawzayni intente stratégique bu amul fenn boo xamante ni leader yëpp war nañ ci mën a jàng ci Serigne Touba beneen bi mooy njariñ li bu mu yem ci yow kese na doon njariñ loo xam ni njariñ lu mag lay doon pour ñëpp mën koo jariñoo njariñ loo fekkee moom du baatu murit mukk njariñ loo fekkee ku bëgg a jariñ doomu aadama yi doo waxe loolu mooy da ngay xitma wa agrina yaa rabbana bil xitma lil muslimina abadan wa rahma waaye tey Baye Ablaye sëñ bi radiallahu taala anhu bu fekkoon njariñu boppam rek la tax a jóg mooy bi mu defee xalwatoom boobu ba yonent sallallahu alayhi wasallam feeñu ko ni ko lan nga bëgg bu fekkee da ngaa bëgg a nekk xulbul xoos wala martaba boo bëgg mën naa la koo jox mun ko soxla ba loolu bëgg naa martaba yëpp waaye dafa am ñaari mbir yoo xamante ni moom laa soxla mun sababu gaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha waaye nag wa an akuna shafian li xaw mii ngir man Serigne Touba ma nekk kuy sauver sama population c'est le sauveur kon boppam taxu ko war a jóg moo tax aussi bi mu jugee la mu am ci résultat lan la wax est-ce que ma jël man ak sama njaboot déedéet naa ko bokk ak ñëpp liikun bikun sarmadan waccaal masiriesa jaw fal fara lil wara mistal maharimi foofu day indiwaat universalité Cheikhul Khadim kon vision dëgg bu mu yam ci yow ak ñi nga àndal mais day daj bu fekkee bëgg nga mu doon loo xam ne dafay jariñ leneen li nga xamante ni tamit am na ko mooy il faut mu am plan mais plan boobu il faut mu wutal ay outils il faut mu am plan bi faaw mu am ay outils ay jumtuwaay yoo xam ni moo lay permettre nga mën a àgg fa nga jëm maanaam plan bi mooy lan ak lan nga bëgg mu ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa damaa bëgg a yeesal charia waaye ci ñaari mbir ci xam-xam bu wér péng waaye xam-xam bu ànd ak ragal yàlla ndax xam-xam bu fekkee ànd ak ragal yàlla day indi ak caay-caay wa kasratul ilmi bi ghayri adab jaalibatun ila al aza wa taab kon xam-xam mais xam-xam boo xamante ni dafay ànd ak jaamu yàlla ñu ni ko nan la mel lan mooy say outil mu indi environnement Touba defar fa loo xamante ni képp ku mu bëgg a tabax dina la tabax waaye wut ay outil xasida yi lépp lu ñu bëgg a jàng mi ngi ci biir xasida yi
moo tax mu ni wa bi tawaali fii rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi ñetti rabb ñoo ci nekk benn bokk ci sa morom yàlla maa ngi lay ñaan ci sama barke xasida yee rabbi yow yàlla rabbi yaral kan ngay yar mu ni kulla mutaali'in képp koo xam ne da ngaa jóg ngir sàkk ko xam-xam ngir bëgg a xam fan laa jëm ngir bëgg a soppi ngir bëgg a xam nooy doxale ngir bëgg a nekk koo xam ni in service nga yàlla maa ngi lay ñaan nga jubal ma ci foofu dafa jëfandikoo jinaas dañuy wax jinaas ci bax xëy na loolu moom ci wàllu balaaxa ci wàllu loxo mën nañ ci gën a yaatal mais kon li ma la bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa bi mu amee gis-gisam bu leer da ko wutal ay outils tegal plan boobu boo seetloo lu wel ni ci wàllu xitma mu jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall mais maam Cheikh Ibrahima Fall loolu kese doon woon rôlam ci biir kër Sëñ Tuubaa xamoo ni képp kuy buur ku masaan na jébbalu ci Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall la jox mu tarbiya la ndax moom buur la xam na buur ni mu mel ba pare wàccee boppam loolu lañu tuddee leader by exemple mooy moom mi nga xam ne moom moo war a wàccee boppam daa njëkk a wàccee boppam moom maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wan leen ni leen nii ngeen war a doxale nii ngeen war a jëriñ doomu aadama yi muy wàllu xidma fi may tëj rek bàyyi lay ndax xam naa ne waxtu yi dafa xaw a bari dafa xaw a gàtt muy borom xam-xam yëpp yi nga xam ne dañuy jàngale wàllu xam-xam leadership daan ni objectif dafay am lu ñu tuddee SMART M-A-R-T bu ci nekk daa am li muy tekki M bi mooy mu nekk loo xam ni misérable dañ koy mën a natt S bi maa ngi ñëw S bi waaw S bi mooy mu nekk loo xamante ne spécifique day leer nga ni lii laa bëgg mu ni lil Moustapha na waytumaa yu jaddudu damaa bëgg a yeesal charia kon loolu leer la waaw lii laa bëgg ñëpp xam nañ ko soxlawu ma leneen ok ñaareel bi muy mu doon loo xamante ni lu ñu mën a natt la mooy misérable muy lan al abd al xadim moo tax muy naan muraadiya kaw nii abd rabbi xadima man uxaatibuhu bi shukri wal xubbi za azmi sama bëgg-bëgg mooy ma nekk abdullah wa xadima rasulihi ba pare bu ci nekk aussi wutal na ko nan nga war a mel kan mooy xaadim kan mooy abd xëy na waxtu du kii bañu mën indi critères yi nga xam ne moom la tegoon ci ñaar yooyu kon lu ñu mën a natt la beneen bi mooy a bi yenn borom xam-xam leadership bi dañ naan mooy achievable mais loolu juumte la ci tradition yi parce que xam-xam yi ci ëpp États-Unis la jógee ci tradition bi waaw mais nag achievement mooy loo xamante ni da nga koy mën a def mais fii mooy agreed la mooy yow mi koy def nga gëm ni mën nga koo def mais ñi ngi koy def loo ñu gëm ni mën nañ koo def moo tax Serigne Touba bi mu jógee lu mu wax confiance bi mu am ci moom xam ni mën naa doxal mission mu ni asahba rasulallahi inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yaklahu wala Sëriñ Tuubaa mu ne leen asahba rasulallahi inni xadimahu muhibban lakum fillahi wallahu yaklahu tontu leen boppam ba tey ni leen nag nahaaniya xubbullahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtira kon gis-gisam lu leer la ci moom mais mu gëm ni lii mu bëgg mën naa nekk ba pare mu jaral ko mu def ci lépp loo xamante ni moom la jaral yar ci loolu taalibe yi R bi moom lañ ci de réalistique loolu Sëriñ Tuubaa dafa joxoñ taalibe yi joxoñ bu leer ni leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine lépp lu saxaaba yi def mën ngeen koo def fépp fa saxaaba yi àgg mën ngeen faa àgg dan naan la if a one can another one can bu fekkee kenn mën na koo def ba am résultat yéen it mën ngeen ko def ba am résultat saxaaba yi seen cër ñëpp xam nañ ko ñooñ lañ ñu royloo moo tax lu ñu góor dañuy gëmloo seen bopp waaw donc mu des tee bi mooy timing mooy waxtu Sëñ Tuubaa amul woon waxtu lu mu ko wax dañu ko dahran udimu fii ka sanaa'i antal karimu anal xadim waaye nag dahran udimu fii ka sanaa'i aw ma waxtu sama waxtu yëpp maa ngi koy jël ci jox la ko même sax taalibe yi loolu la leen sant pour ñu jël seen waxtu yëpp jox ko yàlla jox ko loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama yi moo tax bi muy ñaan yàlla maa ngi ñaan waq di xawaaij lazina daamu fii xidmati wa hab lahum maa raamu waxul nga liggéeyal ma tey bu subaa nga bàyyi mais daamu la wax ñi nga xam ne dañuy sax mooy amoo waxtu way yàq kon ab murit du yàq waxtu kon bu ma déggee ñu naan rendez-vous sénégalais buñ joxee heure 8 heures ñëw 9 heures dégguñu Sëñ Tuubaa yalu mu gis mi daban fi julusi bi la ilmin wala amal wa nafsu xaraaru loolu lañ Sëñ Tuubaa jàngal lan moo tax mu julli ci géej gi parce que heure boobu heure naafilaam la dafa amoon planification salaat sitta bi matxi sitta donc Sëriñ Tuubaa léppam da koo planifié woon xëy na waxtu bi bàyyi Ablaye dafa xaw a nekk loo xam ne dafa gàtt moo tax mënumaa dugg ci yenn détails mais pour ñu xam ne rek Sëriñ Tuubaa dafa nekk njiit loo xamante ni dafa wane exemple bu leer wax nit ñi fan lañ war a jëm nee na wax naa ngeen dégg bind naa ba fi jëf naa ngeen gis kon amuñu lay xam nga lan mooy suñu rôle Baye Ablaye suñu rôle mooy
mission bii mu am ku nekk ci ñun am nga ci rôle boo ci war a jouer te da koo ñaan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjana min Mustafa tajtahidu kon donc gis-gis boobu mu amoon am nga ci rôle Baye Ablaye am naa ci rôle suñu rôle du eskay rek Sëñ Tuubaa amul morom déedéet mooy vision boobu mu amoon gis-gis boobu mu amoon ku nekk ci ñun nga xool lan nga ciy sof ndax lan doon xeex ba tey mi ngi fi mooy na nga ci war a taxawee lan nga ciy taxawee sa taxawaay bi kon nag sëñ Bamba war nañu seetaat suñu bopp politique delluwaat ci njàngaleem ku tedd ci lépp waaw war nañu xoolaat suñu taxawaay ak na ñuy dundee ak taalibe parce que nag ak taalibe nag dafa am noo ko war a dundee pour mun a jëriñoo ci jàngale mi nga xam ne nii sëñ bi jàngal nañu ko bàyyil nañu fi moom bi mu ne dafa bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da koo topp ci lépp lépp xaddi wi xaaya li rijil Mustafa an shawko may daal aqraba da koo topp ci lépp kon ñun bu fekkee dañu janna